dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. kon wàllu kiis gi suratul axlaa ngay bind muy sabisma ba mu jeex ak suratul sharhi muy alam nasara ba mu jeex ak suratul xadri muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri ba mu jeex nga def ko ndox mu set. bu fekkee nag mën nga koo def ndoxum sam-sam moo gën ci wàllu kiis boo amul ndoxum sam-sam nga am ndoxum taw moom it baax na lool ci wàllu kiis boo amul ñaari ndox yi benn nag nga wut ndoxum robinet mi rek nag baax na léegi nag bu ko defee da nga koy naan benn yoon loo jàng da nga ko xam te dootoo ko fàtte tey sam xel dana ubbeeku kiis nag bis bi ci gën ci naan ko mooy àllarba waxtu wi gën ci naan ko itam mooy subateel mu jiitu ci sa gémmiñ loolu mooy bu porté bi waaw loolu mooy bu porté bi kii nee na reenu mbante loo ci xam ci kàttan dinaa ci ñëw insha allah mbante yaakaar naa joxe naa ko fi ay yoon dinaa ci ñëwaat léegi kiis bisu àllarba moo gën ci naan ko bisu àllarba bi itam suba teel mu jiitu ci sa gémmiñ moo gën ci naan ko kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo beneen bi ci topp muy ku bëgg visa. am na ku ma ko laaj léegi ci commentaire yi mu ne ku bëgg a tukki yàlla def na ma yegg ci koo xam ne dafa bëgg a tukki te bëgg suñu borom yombal tukki bi moo xam visa lay lijjanti mu dëgër moo xam passeport wala sax jógagul lijjanti ko waaye daal li gën a wóor bala ngaa jóg muy dëgër ak muy nooy defal lii ba pare nga soog a jóg bu fekkoon boo jógee dafa naroon a dëgër boo ko defee ba noppi yàlla mën naa def sutura ci boo jógee dina yomb. léegi nooy def yow mi bëgg visa ak visa réew mu mën di doon bu ci yàlla àndee di nga ko am insha allahu taala da ngay bind bismillahi rahmani rahim nga bind saaru alam nasra 9 fois alam nasrah laka sadraka wa wadaxna anka wisrak nga bind ko 9 fois juróom-ñeenti yoon ginnaaw aaya bi maanaam 9 fois yi aaya boo bind ci alam nasara da ngay bind nasrun minallahi wa fathun xaribun wa bashiril muminin yaa muhammadu waaw kay maanaam boo bindee alam nasrah laka sadrak nga am aaya da ngay bind nasrun minallahi wa fathun xaribun wa bashiril muminina nga teg ca yaa muhammadu nga bindaat beneen aaya bindaat aaya boobu teg ca yaa muhammadu ba saar bi jeex nga am benn nga bind deuxième bind troisième ba mën 9 loolu bariwul diir bu gàtt mën nga ko am ku mel ne Sahid Darame mii gaaw na ci digóor kon mbokk mi wax na dëgg digóor wala digóor la cannelle mën nañ ko wooy digóor ci wolof mën nañ ko wooy itam dugóor waaw ñaar yépp benn la digóor ak dugóor yi moom musiba la loolu moom yàlla na ci yàlla musal waaye daal digóor baax na dugóor it baax na mën nañ koo tudde noonu cannelle nag moom njariñ li foo ko takk weesu na ko rawatina xaaral sax dinaa ci ñëw bàyyil ma yeggali lii ba pare parce que secret yee feesandoo ci sama bopp des fois xam-xam bi dafay tuuroondoo ci bopp bi ba yu bëree bëri dafay teew nga bëgg koo wax waaye bàyyi leen rek ma organiser ko sinon rek dara du yegg léegi nag kon boo bindee alam nasara bi sa aaya boo àgg nga def nasrun minallahi wa fathun xaribun wa basiril muminina nga teg ci yaa muhammadu ba nga am ci juróom-ñeenti alam nasara après nga def ko ci ndox def ci xorom ak lem ak parfum nga sangoo ko 7 jours yi itam suba nga koy sangoo maanaam bépp xeetu papier booy lijjanti muy visa muy passeport muy ay kayit muy nationalité muy permis muy lu mën di doon ak ci réew moo mën di nekk ci àddina di lijjanti seen permis mu dëgër bu soobee suñu borom lii moom boo ko defee bu doon nationalité wala carte séjour wala green card wala yu mën di doon yéen ñi nekk bitim réew wala yow mi nekk ci réew mi bëgg a tukki muy visa muy passeport wala këyit bu mën di doon buñ la laaj bu soobee suñu borom boo ko defee këyit yi dina jàpp ni ci nu mu gën a gaawee loolu bàyyi leen ci xel bu baax am na solo léegi nag li ma doon bëgg a wax ci cannelle yéen suñu mbokki soxna yi nga xam ne da ngeen a bëgg a taaru damay dégg ñuy jaay ay produits yoo xam ne xaw ma wante pala lañ koy tudde xaw ma maanaam biir bu ndaw maanaam biir bu mel ni big noonu la ko soxna yi bëggee da ngeen a bëgg teint bu rafet
da nga bëgg sa yaram rafet da nga bëgg sa xar kanam rafet nga bëgg bëri karaw nga bëgg say wee say ongu rafet produit yi ñu lay jaay muy ay produits chimiques ak nga koy naan di am ay problème mu rein yooyu yépp man nga koo bañ a def ni ngay def li ci gën a gaaw da ngay wut kaneel ngay wut di ko naan sag matee nga di ko def ci sa ndékki kaneel ngay wut kaneel da ngay wut kaneel bu la neexee nga di ko boole ak dute bu la neexee itam kaneel bi kese boo amee sunguf bi baax na boo amee bant it baax na mooy foo yi nga xam ne dafay xaw a mel ne lu lem am na yuy jógee yu ñuy jaay